ne tey jëpp ma ne dara mën na ko dindi mooy ku ko gën a bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla sàkk xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjam xam nga fanam yi mujj bi mu nekkee ci wéradi gi dafa siyaare ji fi ñuy wax baqiya mooy armeel yi ànd ak ki ñuy wax abu muwayhiba bi mu génnee ci armeel yi bi mu siyaaree ba dëpp dafa jëkk-yëkk rek metteetlu wax ne wadittu law laqiitu ixwaani aka neexoon ma gis sama soppe ya am na beneen riwaay boo xam ne foo ne mata alqa ahbaab yi kañ lay dajeeg sama soppe ya léegi saxaaba yi am na ci beneen riwaay yoo xam ne saxaaba yi dañ ko wax ne xanaa noonu duñ say soppe mu leen yéen samay saxaaba ngeen ne leen samay soppe yi dëgg-dëgg sama ginnaaw la ñuy ñëw wax ca nag ne am na ca koo xam ne yawaddu ahaduhum law raani bi ahlihi wa maalihi dana am ci sama soppe yi jëmm joo xam ne wala kenn ci ñoom buñ nekkoon nga joxe sa alal jëpp ak sa njaboot gépp ak li nga am ci kaw suuf te teg bët rasulullahi benn xool rek mu jaral ko nga xam dana ma nangoo jote mboolem li mu am yëf di bi ru'yati ahlahu wa maalahu ci beneen riwaayat imaamul Bazzar loolu nag waxtu damay wax ne jëmmi Sëñ Tuubaa rek lañ gis muy koo xam ni yonent bi jaral na ko loolu jaral na ko njabootam jaral ko léppam waaw loolu Sëñ Tuubaa rek lañ ci gis maanaam gis nañ Sëñ Tuubaa moom lépp da ko jox Rasulullah da ko daa giñ xam nga jërul ngiñ loolu waaw léeg-léeg mu giñ ne giñ naa ci yàlla ne bëgg naa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu wax ne man li ma yàlla jox fi ne tey masalan hadiye rek dañuy xool lépp lu mu am jox na ko hadiye jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa babil mboolem lu ma am rek ba ci xalima yi ba daa yi may bind def naa ko hadiye Mustafa sallallahu alayhi wa sallam juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan jox naa ko sama ruux da koy lim xam nga loolu mën na ci waaye mu ne wal badan yaram yi jox naa ko hadiye wa waladi samay doom it jox naa leen ko jox naa ko hadiye def naa ko hadiye Mustafa wa walidayya sama ñaari waajur def naa ko hadiye Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fil alam xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi ba ci kër yi ma am laka yaa nabiyu manazili samay kër defal naa la ko hadiye wa mawatini ba ci dëkk yi ma am yëpp ak biir réew mi ma nekk lépp def naa ko hadiye Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dem dayo la moom dara wax ne Sëñ Tuubaa dara wax ne adduna benn bànneex moo fi am muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha maanaam leen na fi rafet leen na fi neex muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu daa wax ne man li ma am damaa doy sëkk ndax bëgg naa rasulillahi te ku bëgg rasulillahi amatoo leneen looy sàkkuwaat ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi maanaam moom daa wax ne maanaam jenn yitte la am menn mbirit moom lay daw jëm lenn rek ma yitteel ci kaw suuf loo ma gis ma yëngatu lenn rek laa cay dàkk mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu danaa wax itam ne tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy leeruk sama xol mooy li dundal sama xol mooy mbégteem sama xol itam waaw mooy cawarteg sama cër itam muhammadun dikruhu unsi maanaam ci la sama noflaay ne ci la sama wéttalu xol ne unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aqdaai wa raaxaati mooy sama cër itam am na fu mu wax ne loolu moom la ma yàlla sédde te damaa doy sëkk yonent bi rek mooy tudd mën a tudd turam yi di ko tagg mbaa may julli ci moom ñu wax ne dikru nabiyil Mustafa bil madhi aw bi salaati qismati wa ribhi dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan dalika lam ajidhu bit taxayuli maanaam ay pexe loolu mayuma ko ay pexe mayuma ko bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali kon bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa demoon dayoo maanaam moo doon saafaraam dafa wax ne man saafara sama xol ak saafara sama cër yi saa yu ma jaga dikkale benn saafara la am benn médicament muy muhammadun shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi nga xam ne dafa mujj wax ne mboolem yi ñuy bëgg ci kaw suuf dama ko mujj fàtte bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla maanaam mbiri soxna yi mbiri alal ak xaalis ak waruwaay yëpp dama ko fàtte ci bëgg gi ma bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom dara wax ne loolu da cee maanaam bu doonum ñollu da cee naan ba màndi
shakirtu min xamri mahabbati nabi maanaam bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam am maanaam da ko tàggale sa gom moo tax mu daa wax ne bu doon géej gi dama ci lab gariqtu fi bahri mahabbati nabi loolu wax na ko wax na itam ne dama mujj samay bëccëg mel ni guddi ci lëndamaay ngir bëgg gu tar xam nga diir bi fi Mamadou Anta Sall jógee ba ni mu demee ci géej gi foofu xasida yi mu fi def boo ko jàngatee dañuy gis ne yittem jëpp moo doon siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ne tey at miñ ko fi jëlee mu 1895 boobu waajoon na ba jekk ba nar a aji Makka ba yebal ku mel ne Mouhamadou Wuld Hamdi Abouhumi waxoon ko ne ko nga dem waaji gànnaar ñëw ñu dem aji wut ay àndandoo far xanaa jamono yooyu la bind raaya ci la bind raaya damaa gis mu mel ni kuy yedd boppam ci ñàkk xam nga boo gisee ci biir raaya day wax maanaam moom ñàkk day wax ne moom li muy woote ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam ànd ak bañ a dem màkk moo tax loolu mu ko daa méttul nga xam daa mujj jàpp ne loolu bakkaar la ñekkul daal bakkaar bu mu def tax yàlla nattoo ko bañ a aju bakkaar boobu nag da ko daa jéggalu lu bare bari ci la wax ca njëlbeen bu daa yene xafaaru lighfir dunubi wafku kan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibuni fii zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi amaar dafa wax ne suñu borom yàlla nga ma jéggal sama bakkaar yi te dindi samay jéng ci daraja yonente bi nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare gàcce la ci man gàcce la ci man nga xam ne moom dafa amoon gàllankoor wa huwa alladi ayiqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru sama jëmm dañ ko gàllankoor ba mënuma ko siyaare waaye sama làmmiñ waxtu ne mi ngi ko siyaare xol bi itam waxtu ne mi ngi ko siyaare waaye ñàkk gi mu ñàkk jóge nag ak tànkam ba àgg foofee loolu nag lay méttitlu léeg-léeg mu tudde ko bàkkaar comme foofu ni mu ko waxee waaye léeg-léeg mu tudde ko sax sikk suri soo xam ne yàlla da ko nattoo daana yaququni aybi an ziyaara wa artaji bi madhihi al bushara léeg-léeg sax nag nga gis mu wax ci wax yu rëy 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 yoo xam day wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawratihi maanaam sama xol mi ngi gësamu amatuma jàmm dal ngir bëgg rek dem siyaare ji ko rasulullah sallam yaa laytanii tirtu mooy ak a neexoon mu mën a naaw amay laaf mën a naaw dem siyaare ji ko aw lii kaana durnuuf mooy ma am gileem gu mag moo mën a duggee ci àll bi dem siyaare ji rasulullah sallam aw niltu zaadan baliixan aw qadartu ala qat'i mahaamihi xaytu shawqu maaluufu li kay azuura rasulallahi maljaana yowma alqiyamati mahma xaasa taxawifu yooyu ci xasida yu yàgg yi la waxin diis la ci wax ci bëgg siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu it daana léeg-léeg mel lu xaw a amum tiit amul cofeel ak tiit ñu ànd ndax day tiit dund gi jee te du mën a dem siyaare ji ko yesu uni mawti wa ayni lam tara walam aral madinata boobu balaa muy dem ci yoon wi la ba avant muy dem waaw avant muy dem nga xam ne waxtu ne itam bi mu ne ba xam ne tënku na itam daana ñaan suñu borom mu may ko mu gis jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax loolu du lu jomb boobu ñaataat la am ci sayir boobu xam naa boobu demagul ci géej gi fanweeri at yi day door a teg rek ñeent fukk daal bi mu dem ci géej gi xam sëñ Mor di dem fanweer ak benn la am yaakaar na diggante boobu entre 31 ans ay 40 ans ci lay wax lii lépp ci lay bëgg rasulullahi bay fi ne loolu yëpp fi ne tey mboolem ci réew mi ne ku fi xam mu def sëriñ wala mu baax wala muy sërif bu ñu xam ak càllaloom ci yonente ba ak askanam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp siyaara na leen maanaam réew mi yëpp dox na ko ba ci gànnaar itam fu ne dem na fa siyaara ji waaj na ay yoon itam ngir dem waaye yàlla def mënta kii bu mujj nag moo ba mel na ci gisee nag dangay mel ne dafa mel ne ba xam ne ginnaaw tënku na faaw damay ñaan suñu borom dara tëw ko te mën na laa wan jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga gis ko muy ñaan suñu borom nag moo tax fi ne bu dee ci ala man alayya ak xasida yooyu dangay gis day ñaan day julli ci yonte bi julli koo xam ne wax ne li ma ci fas mooy nga wan ma jëmmam ji kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu maanaam jamono ju ne lenn rek lay sàkku mooy nga dajale maag rasulullahi ma dajeeg moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom li ma sàkku rëy na nag waaye yow dara rëyut ci yow ndax dara sa kattan maanaam xajoon na lépp dara rëyut ko bëgg gis ni jaxaran daal ba mi ngoog loolu it wax na ci lu bari bari wax na ne aka neexoon mu xool ma benn yoon benn bët rek ma xool ko mu dem laallahu yalxaduni wa yadkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanduru wala sax mu xool bërëb bii ma ne rek gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall keroog bi mu jëblu si ci moom xam nga te wax ko ne ko sama yitte mooy
sëriñ bi may wër bu ma gisutoon jëmm ji te gis ab bërëbam mooy fañ ko denc ci bàmmeelam sama pas-pas ak sama yéene ak sama pëstir dana mën a àggale sëñ bi ne ko yow de man mii de li ma fas ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam su ma fekkutoon dara loo xam ne bàyyi ko na ci moom du alquran du sunna yooyu yëpp nekkuñu fi te mu wóor ma ne biddiw yi rasulullah daana ko teg bët maanaam ma man koo teg bët loolu rek nee na dana ma doy sëkk ci man ma àggale ci li ma yéene ci moom man ko am ci moom kon loolu moo tax nag mu daa ñaan ilahi fa salli bi xayri intiha ala al mustafa dil muhayya sabiha yàlla na nga julli ci borom xar kanam bu leer boobee salaatan turini huna wa caw julli goo xam ne maa ngi ci fas nga wan ma jëmmam jël ci la bi mu ñëwee Touba nag ci 1311 ci gàddaay gi tolloog 1894 ca jàkka yi Daaru Xudoos ji foofee nag la gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Basiru nee na gis gëm ko gis booba du gis bu leer wara a sitrin raqiqin shafaaf dafa mel daa am lu mel ne rideau boo xam ni dox na seen diggante mu koy gis di gis ñam àndal keroog sëñ bi bëgg na mbëgg mu rëy ku ne xam na loolu ndax moom dara wax ne wajhu nabiyil muntaqa al mujammali waajahani wali yaqaada amali dafa wax ne jëmmi xarkanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam janloog moom am na fenn foo xam ne wax ne moo raw xëbbu lem wuñ teg sa làmmiñ maanaam moo gën a neex lépp dara waaye sëñ bi loolu xaw naa métti de dara métti maanaam bëgg di ko gis nii te mënoo àgg ci moom waaw moo tax nag booba foofee nag la ñaanal yonente bi ne ko dama bëgg laa jege bu gën a jege gaañu Cheikh Abdoul Ahad moo ko daan nettali ci waajtaay màggal bi yonente bi ne ko ñii samay saxaaba lañ dañoo àndoon man di taxawal lislaam di xeex ci yoon yàlla ngir taxawal lislaam loolu nag moom jamono ja weesu na waaye nag daraja ji yàlla mën na ko may ku ne waaye ngir nga àgg ci nag sa yitte day doon taxawal lislaam te lu la ci fekk doo dellu ginnaaw te da ngay muñ lépp sartoonte ak moom loolu moo indi yoonu géej gi loolu mooy itam liggéey bu rëy bi nga xam ne ko sóobu nga xam ne moom lu ne daj na ko ci mais xool Sëñ Tuubaa fanweeri at ak ñaar ci dundam yëpp ci loxoy tubaab bi la ko nekk maanaam mësula dellu ginnaaw mësula jàmbat mësula ñaan fii ne tey bi mu nekkee Njaaréem nekk na fukkaat ak juróom te yitteem ji gënoon a kawe mooy dem Touba te fi ne bu bindoon leetar ñaan wala mu ñaan tubaab bi ñu may ko waaye mësuta ñaan mbindeefu dara yeddi li moo ko neen kër yi moom yonent bi rek la bëgg waaw maanaam dawut ñaan sax fi ne gis naa lettre bu dee Omar Ba Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités ko ñaan indi na ci lettre boo xam ne borom daal moo tax moo ko signé ak sëñ Massamba sëñ Balla Coro ak ñeneen ñoo xam dañuy ñaanal sëñ bi ngir mu may ko mu dem Touba xam nga Touba ak Njaaréem ni mu jege waaw taxuloon ñu may ko mu dem waaw fi ne Xuru Mbàkke mas na faa dem bis wax na ne boobu sëñ Balla Coro moo ko yóbbu ci otoom mu demee ba àgg xool yoonu Touba wax sëñ Balla Coro ne ko Balla bu ma ne woon coow dem sama dëkk ba rek loolu xam nga bi muy jógee Jolof jarul ci biir Touba fi ne Touba ba mu fa jógee ci jóge bu njëkk boobu la fa gëjoon te gis nañ mu ñaan ba tey ilaahi ila Touba ya xudd nii wa salliman ñaan yàlla delluwaat ko Touba yassir ruju'i li Touba waaye taxul mu delluwaat fa te li ko xañ mooy nungu ta sàkku dara ci keneen ku ma yàlla rek yeddi li moo ñeen karimin naafi'in samadin laa li darahima taati min sulaytin moo tax nag loolu moo doon li mu diggee ak Rasulullah mu matal ko nag indi nag lii mu jànkoonte lépp tubaab yi def ko noonu jàpp ko yóbbu ci géej gi biir géej gi itam fekk na wax naa la bi muy dem fekk na mu waaj ba bëgg a siyaare ji yonte waaye mujjut mën a dem ngir yoonu géej gi waaye biir géej gi itam léeg-léeg masalan tey danga xool xasid ak bi muy def bi muy dem asiru mahal abraari xiina asiru ci biir xasid ak léeg-léeg mu wax ne wa shawqu yak wii ni maanaam namm gi ma namm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu doonu feer mi ngi passé sama xol bi mi ngi ñaas sama yaram bi waaw léeg-léeg mu wax ne wal xubbu yóbbu nii nii maanaam cofeel gi mujj na def feebar ci sama jëm ndax bëgg naa dem gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax njëlbeen gi boobu daana gis yonte waaye du doon toujours xam nga waaw moo tax cofeel gi rëy lool am na fa bayit yu mu fa def yoo xam ni moom daa bëgg di ko gis bis bu set waaw loolu moo doon yitteem loolu nag mujj na ko am ca mujj ga danañ ci ñëw waaye diirub nag mu nekk ci géej gi ba ni mu demee gànnaar wax yi mu fi wax waxi cofeel yu kawe la foo xam ne day wax ne lahu alayya hadaya shi'ri nafilatan li wajhi rabbi bi hubbin qad baral kabida
maanaam yonente bi dama ko ameel borob tagg ko maanaam tagg yonente bi moom da ko defoon bor maanaam si juróom benn weer yi da koy tagg juróom benn mu di ko muy julli ci moom loolu nag la wax ne dama ko booleeg cofeel goo xam ni day yatt sama xol bi ak sama res wi boobu cofeel xam nga go xoromu la boobu bëgg jeex tàkk de bëgg goo xam ne moom maanaam nekkul ci xol bi kese waaye day bëtt xol bi da koy yatt da koy ñaas mel ne sawara ci moom foofu it nag wax na fa wax yu rëy rëy wax ne ala junnati dunya wa uxra wa jannati ala man nahaari saara min xubbihi layla maanaam yonte bi nga xam ne mooy aljana ci man aljana la ci man bànneex bi ma yëg ci bëgg ko ne mu waroo bànneexu dugg àjjana nee na kooke nag la ñaan yàlla def ci moom salaatu salaamu nga xam ne nee na mujj na bëccëg yi mel ne guddi ci man ngir lëndamaay ak ngir cofeel gu tar ak wax yu kawe kawe yoo xam ne wax na ko foofee allahu akbar xaadimu rasul nag moom moo ko tudde boppam wala doonu ko koo tudde waaw xaadimu rasul moom suñu borom bi mu dem ci géej gi nee na moo ko xamal ne ko jox nañ ko garaatu xaadimu rasul allamani rahman fi safina bi annani xadimu dil madina waaye nag yàllaa ko tudde wax na ne sammaytani qataan bi abdika al xadim yàlla moo ko tudde jaam buy liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam njëlbéen gi nag da ci doon dox jëm ba fi sëñ Mamadou Anta Sali jógee rek la am yéene yi wa qalbuhu admaraha min asasi comme noonu ko wax maanaam ci asasi boobu sëñ Mamadou Anta Sali jógee la am yéene yi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ca dox jëm te liggéey bi nag mooy ñeenti anam la daan liggéey de yonente bi benn bi mooy dund sunnaam maanaam jëfe ko ci jëmmam fexe ba lépp lu yonente bi daa def mu di ko defee na ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doon defee kon nag buñ seetloo sunni yu buñ koy wax mooy Cheikh Ahmadou Bamba mooy kii ci gën a kawe yim ginnaaw bu mu ko dundee nag mu jàngale ko itam jàngale diine ak tasaare ko fi ne buñ seetloo bëgg ñëpp dund su waaw bëgg ñëpp dund ko buñ seetloo daana na yim ñëpp taxaw mel ni yonent bi rek ci ni mu koy dundee ak ni mu koy jàngalee amul sikk waaw amul sikk fi ñu xam léppam moom sunna la ndax moom dara wax ne moom amul jeneen yitte ju may jéem a xam li yonente bi daa def nam ko daa defee mu di ko defee noonu lay seet li yel yow ma xaajaatun uammiluha si waqti faika xafwal qalbi wal badani maanaam topp yonente bi yëmalu ko topp zahir ay yëreek yow déedéet loolu daana ko def waaye da càbal topp xol mooy jikkoy xol bi mooy yonente bi li mu rawee ñëpp li ko suñu borom taggee mooy jikko ju rafet wa innaka la ala xuluqin adim xafwal qalbi nag sëñ Tuubaa daa wax ne foofu la tàmbalee woon topp xol ak topp zahir loolu dama ci bañ a gudd waaye bu ñu ci doon wax da ngay xam ne sëñ Tuubaa mooy maanaam bawu ci dara moo tax léeg-léeg muy wax ne lépp lu ñu la ne sëñ Tuubaa nii da ko daa defee bul sikki ne loolu mooy sunna mën na am yeneen i wax nag waaye lii xëy na moo ko ci gënal ndax sëñ Tuubaa itam bu dee ci lislaam ay ngir la ngir yi itam lenn lu ñu day seet ka ca gën a kam cay àndal boo seetloo am na rapport ak yonente bi boo xam ne bu spécial leen ci misaal loolu moo doon ci ñeenti ngir yi waaw ñeenti ngir yi am xaw bu dee ci liggéey yonente bi wax na ne mi ngi koy liggéeyal ci dund sunnaam ak ci jàngale diine ji tasaare ko ak ci sax di ko tagg ak sax di julli ci moom ñeent yooyu mooy yi mu doon liggéey bu ci ne itam wax na ci lu bare bari waaye bu dee ci ngir yi ci biir diine ji itam lu ci ne daa am comme ci àndal ndax ngir yi li koy indi mooy texte bi dafa am ay déggin kii da koy dégg ni kii dégg ko ni kii dégg ko ni ba déggin yi jeex léegi new ki nga ci àndal déggin wi nga ci àndal nag kooku moom loolu la ñuy wax ngir bi nga xam ne moo ngi ci nga ne am na ci wàllu tawxiid am ci fiq am ci maanaam boo ne ci imam Malik laa àndal mooy li mu déggee noonu laay imam Malik masalan damay wax ne li ko booleeg sëñ bi imam Malik jamonoom ñaari ngir moo am mooy jamono taabiin mooy li ñuy wax ahlul xadis ak ahlul athar ahlul ra'y madhabu ra'y ak madhabu ahlul xadis madhabu ahlul xadis mooy ñu nekkoon Madina nga xam ne imam Malik moo leen jiite woon moo ko jëmbaloon imam Malik moo doon jiite ci jàkkee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yemul ci loolu Abu Nuaym ci xilyatul awliya wax na ne daana wax ne amul guddi gu may tëdd te du ma gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw sëñ bi du ko jëndee kenn amul sëkk te ci biir jàkkee yonent bi doon jàngale moo tax ngiram ci fiq moom la ci tànn waaye nag taxul nag mu
xeeb wala mu saboote wala mu sabantal yeneen ngir wax ne a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali ñëpp laa nangul waaye malik nag moom laa tànn digal murid yi itam ne seen diine ne ko tënk ngeen ko dëppale ci fiq ci ngirum imam malik alaykum bil malikiya fa innaha ashari nag lu ko ci ashari mooy wàllu tawxid bu dee wàllu tawxid itam moom ahlu sunna wal jamaa bu ñu leen waxee mooy maanaam ñi leen jëmmal mooy ñi tuddee tawxid bi ñu askan ci abul hasan ashari moom da koo jàngalewaat leeral ko borom tabyinu kadibil muftari mu ibnu asakir wax na ne dafa tëdd guddi moom abul hasan ashari gis yonente bi mu ne ko lii nga xam ne moom laa doon jàngale ci tawxid jógal leeral ko nit ñi ndax loolu ndigalu yonente bi da ci am ba mu ko defee itam mboolem mag ñi ñëwaat ginnaawam ñëpp dañu ànd ak moom ci loolee ci mel ngir moom ñi ñu xam ñëpp rek ci borom xam-xam diine ñëpp daanaka ñi ci am solo ibnu hajar al-haythami day wax ne mboolem maliki yi yëpp ay asaa'ira la ahnaaf yëpp ay asaa'ira la safii yëpp ay asaa'ira la fudalaa wal xanaabila itam ay asaa'ira la ñi am solo ci diine ji te am xam-xam jàmbaar yëpp daanaka ba mu seete ci ngir moom la nekk mooy kon asaa'ira mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa ak ñi dëppoog moom lu mel ne Abu Mansur al-Maturidi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo dëppoog moom rek ñooñu nag ngir moom yi ka ko jëmmal mooy Abul Hasan Ashari ci pas-pas boobu nag la sëñ bi nekkoon te gis nga kooku yonent bi la gis moo ko feeñ ne ko nga jàngale li nga xam ne ci la nekkoon ndax jamonoom yeneen i ngir dafay nekkoon lu mel ne ay Mu'tazila ak Qadariya ak Murji'a ak Siya ak moom sax dem na ba gis ci Mu'tazila yi lu ko doye di waaw mu ko jëkkoon moom ci la jëkkoon waaye faw ma laaj la dara si maanaam lii nii ci woy yi ma dégg sëñ Tuubaa woy ko yonent bi ak ni mu ko soppee sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu ko jëfee kooku faw yonent bi defal ko lu mu defalul kenn wul sikk wul sikk te itam mbooleem ñiy jàngale diine maanaam ñi ñu wax ne tey dañ naan ci riwaaya Muslim la dikk ak Buxaari ak yooyu ndax ñoom am nañ lu ñu ber lu ñu woy yonent bi loo xam ne yow ñii ci sa honnêteté intellectuelle yëg nga ni ñii ñoo dàq way yonent bi sëñ Tuubaa ndax am na maanaam bu dee ci wàllu way moom man nag dama di am murit waaye sëñ Tuubaa tey itam waaye nag yàlla defal na ma man moo juddoo ba léegi ci murit gi laa ne di gëstu waaye li mu way ak ni mu jekkoo làkk wi ak lim ci wax rafetaay bi loolu mu amul ko ci dab rawatina li mu wax yonent bi am na ñu koy xayma ci millions yi bayit bu ci àggut itam mat na juróomi téeméeri bayit moom àgg na amaat na ko moom parce que man am naa ci misaal rek am naa juróomi téeméeri junni waaw juróomi téeméeri junni waaw waaw juróomi téeméeri junni bayit moom gën jaa néew moom li Sëñ Tuubaa way moom te lépp ci Rasulullaahi la ko way xam nga ndax boo jëloon diwaanul quraaniya ak diwaanu xayril muqayyada bil quraaniya bil ayaatul quraaniya ak lu mel diwaanu fulk dawaawin yooyu ak diwaan yooyu noonu boo ko boole rek da nga xaw a jege juróomi téeméeri yi ma la wax juróomi téeméeri bayit nag ku ko wax ci jenn jëmb loolu sëñ bëri maanaam man ñi nga gis ñu leen di naw ci mbind fi ne ni mooy ñi nga xam ne def nañ fanweeri junni bayit masalan ki nag gën jaa néew juróomi téeméeri junni moom yaakaar naa def na ko te loolu buñ ko xayma woon dinañ ko gis Sëñ Tuubaa maanaam bëgg gi mu bëgg yonente bi yëmutoon ci jëmmam waaye lépp lu jege yonente bi noonu la ko bëgg woon mënoon nañoo ñëw ci ni mu bëggee alxuraanul karim benn alxuraanul karim loo ko ci masaa indil mu jënd ko mësta nongu nit di jaay alxuraan mu bàyyee la ak moom donte am na ko am na ci lu bare bari lu dul jeex waaye loo ko ci indil mu jënd ko moo tax jaaykat yi ñoom am na ñoo xam ne am na naar gannaar boo xam ne dafa wax ne man dootuma wutati métier ndax mën na maa bind te Sëñ Tuubaa kamil boo ko indil mu jënd ko léegi damay bind rek dem jox ko lam ma cay jox bu jeexee mu bindaat beneen moo tax benn bi Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana wax na ne jënd na ci juróom-ñetti téeméeri kaamil te boobu bokkut ak kaamil yi ñuy móol boobu dañu doon bind ay kaamil benn bis jënd na ci juróom-ñetti téeméeri kaamil ci benn jataay ci benn jaaykat noonu la bëggoon alxuraan xadis yonte bi noonu la ko bëggoon wax na lu bëree bëri ne xadis yonte bi mooy saafaraam mooy xam-xamam ci lay ballaloo ci la léppam xadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la bëggoon aalu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu bëree bëri mooy mboolem ñi nga xam ne parce que dañoo bokk ak yonte bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la bëggee woon saxaaba yi gis nga li mu wax ci ñoom asahba rasulillahi inni xadimu fu mu waxee yonente bi xaw ma dugal noonu la bëggee woon jëmmi bis bi yonente bi feeñ mi mawlidu nabi
def na ci loo xam ni itam jàpp ma ne nit dana ko ci defati ndax Sëñ Tuubaa semaine la ko daa màggal guddi altine gu ne dañ ko daa dundal ba fi ne ni ca Daarul Muxti si borom Daarul Muxti sëñ bee ko joxoon ndigalul muy dundal gàmm ayu bis gu ne guddi altine gu ne ba léegi dañu ko wutal bërëb boo xam ne dañ ko tabax ngir loolu guddi altine gu ne mooy mawlud lañ koy mawlud lañ koy mi ngoog loolu nag Sëñ Tuubaa moo ko tàmm loolu te amoon na ci dëkk murid yëpp itam ci li ma yaakaar noonu la bëgg woon xeetu yonente bi fàggul na leen lu ne ñaanal na leen wax ak seen borom tabaaraka wa taala ngir mu yërëm leen te bañ leen a topp ci dara ci misaal njabootu Sëñ Tuubaa gi masalan waseet la ñëpp ci yonente bi la leen delloo waaw maanaam ñëpp yonente bi la leen delloo xam nga noonu ñi ci murid gi dangay gis ñoo xam ne dañ leen tuddee daanukat masalan waaye ki daanu dëgg-dëgg ki mën a daanu kenn lay tudde sëriñam ñaar ñett Sëñ Tuubaa nag mën nañ ne njabootam gépp yonente bi leen tudde xam nga Cheikh tur wu ci nekk du bokk ak morom waaw Mouhamadul Yadali Mouhamadul Moustapha Mouhamadul Fadil Mouhamadul Amin Mouhamadul Jamil Mouhamad al Bachir Mouhamadul Muxtaar mu mag ak mu ndaw Ahmad am na ci mu mag ak mu ndaw ak Mouhamadul Murtada muy Cheikh Mouhamadul Murtada mi fi mujj nga xam ne la ci gën a yéeme mooy bisu gàmm la feeñ te bi mu ñëwee loxoom dañ cee bind Mouhamad ju leer nañ yoo xam ne ñu bari gis nañ ko waaw xam nga loolu lu yéemu la maanaam jëmmi Sëñ Murtada Mouhamad kese la ko tudde moom doo ko ci dara waaye bi mu ñëwee loxoom dañ cee tudd Mouhamad yooyu loolu yàlla defal na tawfeex gis naa ko teg naa ci wët am na ñu bari ñu ko gis mi ngoog bu dee ñi nga xam ne ñooy njaboot gu jigéen gi tam ñëpp ci yonte bi la ñuy dellu te de Fatima am na ci ñetti Fatima Aïsa am na ci ñett bu dee Khadija am na ci ñaar Maymuna am na ci ñaar Amina am na ci ñaar Ummu Kalsum am na ko ba Cheikh Saliou moom it sëñ mag bi lañ ko tudd as-Salih Salih bu ñu ko waxee ne Seydina Muhammad day dellu ci jublu am na Muhammad Abdullah am na ñeneen waaw waaye te tontoogoo ma de dama ne am na ndax am na lu ko yonent bi defal ci cofeel gi mu ko sopp waaw loolu nag moom boo xam moom rek may def signe te dama am benn question gars dama ko bëgg a laaj dimbali ma ci rek loo xam ne moom rek la ko beral amul si kaw loolu nag moom waaw bi mu demee gànnaar ci Daksasin mooy atam yi mujj ci gànnaar foofee lañ ko gis mu sant yàlla nag muñ wax ne li ma doon muñ lépp tey gis naa ko wax ne mboolem la taxoon may dox lépp tey fay nañ ma ko sant yàlla bu baax a baax a baax léegi li tax muy sant yàlla nag da ko wax ci bayit dafa wax suñu borom ne ko sami'ta da'wati la ma doon nong nga sama ñaan maa ngi doon woote waaye wuyu nga ma tey walis tajabta wali taquudu maaliyan tajabta qad qutta lii maa rumtu aama aysasin kama uhibbu rabbi aama daksasin la ma doon sàkku ci aysasin 1311 jama la waxoon nga xam ne ci la njëkk a gisee yonante bi waxoon ko ne ko dama la bëgg gën a jege ba gën a jege gaañ yi dana ko loolee ma doon sàkku tey ji na ma ko bëgg woon defal nga ma ko da caa teg na ne daama rasulullahi nusba ayni maanaam yonante bi sama bët bii day janloo moom waxtu ne fu ma janloo rek fu ma wëlbatu rek moom lay gis allahu akbar wax ne mu jot na luñ ko wax mu ne ma laaj ko rasulullahi allahu akbar Cheikh Ba mais ca gànnaar net li Mouhamad Abdul Wuldu Salik sëñ Issa mi ngi fi kii boobu moo ma ko net li moom foofu doon jànge wax ne Cheikh Ba wax na net li na leen maanaam dafa mujj jëmmi Sëñ Tuubaa ruuxu Sëñ Tuubaa ak ruuxu yonante bi lëkkaloo goo xam ne mëne su ko wax si daa ma da ko tudde siddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillahi nga xam ne lépp lu ñuy net li fi kanamu lu xewoon ci yonante bi day xewaat ci moom fi ne mas nañu jàng ci jàkka ji bu ma xam ne wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi ndox mi nga xam ne dafa balloon ci loxo yonante bi jànkal bi accès ci wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi ñu gis ndox di balle ci loxo yi Sëñ Tuubaa waa jàkk jëpp gis ko Cheikh Ba moom da wax ne Wuldu Salik moom ne dañ faa dem di ko laaj ne ko xam nañ ndox mi doon balle ci yonante bi loxo yonante bi xam nañ ko waaye nag naka la mën a demee mu yëkkati loo xam ne leen wax ne nii la doon def fii la doon jóge ñu gis ndox mu sotti nga xam ne moom dafa mujjoon ci alalladi bayni wa baynahu tasal maanaam yonante bi da ko defal digganteem ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam jokkaloo xam nga nit yàlla yi wusool lañ daa wax ak wasal ittisaal nag ci Sëñ Tuubaa lañ koy déggee alalladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin yaa najiya man wasal dafa mujj dëkk ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax na ne muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari
mujj na itam yonente bi soppal ko boppam mu nekk maanaam moom moo bëggoon rasulullah waaye mujj na léegi moom mooy kii yonente bi bëgg alayhi salaatu wasalaam muhammadun yuhibbuna wa qaama bi ma yasuruna bokk na ci lim ko fay itam mooy ay sekkar yu bëree bare bëri nit ki boo demee ba ki nga gën a bëgg ndax bëgg ay xeet la am na bëggu bakkan moom mooy gu woyof gi bëggu gu ruux am na geneen bëgg ñu wax alxubbul ilaahi bëggu sell googu nga xam ne tey nit ki bu ca nekkee bu demee ba kam bëgg nag feeñu ko dafa bari yu dox ci seen diggante Sëñ Tuubaa da wax ne li njëkk a jëflante soppem bi mooy mbégte mu sell la ko teeroo naan yi topp ci ay naan yooyu nag bokkut ak ndox yi léeg-léeg mu wax ne sharibtu min miyaahi nuurillaahi wa qaadani llaahu bi fadlillaahi léeg-léeg mu wax ne moom loolu leerum ak leer naan la goo xam ne ak leer la léeg-léeg mu ne ababtu min fuyuudi maa il xëybi ndox moo xam ne xëybu la mboolem li ump nit ñi mu jàlloog moom ab léeg-léeg mu ne meew lañ ko jox xubbu nabiyil muntaqa lii xalaba xaliba kun waaye meewum kun la mooy lu mu bëgg yàlla fekk ko ci ba àgg nag ci wax ne da ko muril dem mbalaanum jëmmam ju sell jëm mu jàlloog taaram bu kawe boobee moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba kenn mënut a gis loolu moom waajahani jamaalu xayri mursali ba àgg ci nag ngërëm loo xam ni mer dootu ci toppati yonent bi gërëm ko radiya anni nabiyul ajwadu ak lam ci wax lépp ba àgg ci nag defal ko ne ko lépp loo bëgg rek yàlla fekk la ci lépp loo bëgg it mu bëgg ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaquudu nii minka rasulullahi maa shi'tu minka abadan muy dem àgg nag ci tabbi ci biir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a yéeme loolu suñuy wax lay doon waaye mooy loolu ko waxoon léegi walajtu fi jay bi rasulillahi waaw moo tax léeg-léeg nga gis muy julli goo xam ne day wax ne ala nat bin anarta jay ba maanaam poos bu rasulillahi ci la ne ci biir jiba ja waaw ci la ne moo tax léeg-léeg mu julli ci ki nga xam ne poos ba leeru kese la ndax suñ tubaab moom leeru kese la ci leeru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen mbir yoo xam ni am na ci yoo xam ni lamiñ di ko laal ni ko Cheikh Moussa Ka waxee xam des na ko misaal araytani sirru rasulillahi fu mu toll ci loolu moom lamiñ du ko laal loolu moom it neexut a xam dëgg-dëgg Pape mënuma bàyyi mënuma laa bàyyi mais man dama am ñaari alkaati yu taxaw ñi tiim ma te xam nga ñun nit ñu ñuul daawuñu woy mbëggeel li nga xam ne nag moom la ko jëlal mooy moom dafa mujj dundam soppi waaw wax ne dundam daa soppi ko moom complètement moom dafa wax ne fi mu ne ayit lay dund feet ayit doo xam ne maanaam wa umri ilal jinaani aydu maanaam bisam yëpp léegi ayit la ay feet lay doon waaw ndax nee na dund gi nee na dafa mel ne dañ cee sotti lem lépp commencé neex loolu yëpp ci pay yi ndax ci pay gi ak maanaam dem na balam doon sàkk xam nga moom li mu doon sàkk mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ko te mujj na ko am tubaab bi ci njaareem damay bañ a guddal Sëñ Basiru nett na tubaab boo xam ne mës naa ñëw di am lu mu ko wax ne nag ma ci jàppale ci ay watelaak yu xew yu mel noonu xëy na ne ko ba ma jàppale dina am lu ma la jàppale ndax ginnaaw moom résidence surveillée la nekkoon mën naa lijjanti bañ woyfal ko ak yu deme noonu sëñ bi la mu ko tontu sëñ Basiru neen dana ko yow boo amee ay yitte yooyu dox ak loo bëgg ku la jàppale wax ko rek man jenn yitte laa ma sa am te fi ne nii la ma ca doon bëgg lépp am naa ko ci mooy yàlla laa doon wut ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam te fi ne am naa ko ba mu doy sëkk amatuma leneen lu may soxla moo tax yow boo amee sa yitte adduna yi wax ko ñu jàppale la ci li ñu mën a jàppale rek waaye bul ci waaw mi ngoog moo tax nag am loolu nag da ko wutal ak cant nag cant gi yenn yi wax na ko waaye yenn yi da ko wutal bis boo xam ne bisu cant la mooy bisu màggal Tuuba waaw noonu la ko fayee noonu la itam la delloo njukkal suñu borom tabaaraka wa taala mais man am na loo xam ne dafay dellu si waat si sama xel bi da ngay expliquer ci fi mu ni mu bëggee yonent bi fi mu jaar ak cofeel gi mu am ci rasulillahi ba juróom benn weer yi mu koy tagg juróom benn weer yi muy julli ci moom dem ba dundam jaxasoo ba li mu doon ut ci rasulillahi mu am ko mais Serigne Touba ban livre la lire wala kan la déglu wala kan moo ko waar ba mu xam yonent bi xameen woo xam ne da koy sopp ci lépp pour jeexalan Pape Samba on va terminer bientôt moom xanaa dañ ko ci daf ci am ay jagle fan la jaar naka la def ba xam rasulillahi xamin woo xam ne cofeelam ci moom dafa am tàmbali waaye jeex waay bu kenn du ko xam nga sëñ bi bay di mu wax tontu na wax jooju araytani sirra rasulillahi maanaam yàlla ko xamal rasulillahi sallallahu alayhi wasallam xam nga noonu ñëpp kenn ku ne yonente bi jege na la waaye la ci sëñ Tuubaa xam
ba mu jaral ko la mu ko jaral ñun ñi xamuñu ko wallaahi maanaam kenn ku ne ci noonu xam nga makka waa makka yéefar yi suñu borom da leen di wax ne wa taraahum yanduruuna ilayka wa hum laa yubsiruuna aw kama qaala alquranul karim waaw mi ngoog mooy dañ lay xool waaye gis ñu la waaw kay looloo mën a nekk dañ lay xool waaye gis ñu la maanaam gis yonente bi ak gis dëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu du ñëpp ko mën a ñu ñëpp la ko yàlla def moo tax Sëñ Tuubaa jàng na fi li ñëpp jàng moom jàng na ko àgg ci xam-xam fu kawe boo xam ni mbooleem ñi bokk ak moom jamono seereel nañ ko te naw ko ca te yéem ko ca waaye nag bëgg gi mu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom loolu moom lu ko suñu borom moo ñaale la ndax ci njëlbéen la xam nga Sëñ Basiru nettali na ne bi mu demagut ca daara ja daa soxna maam Jaar da ko wax ne ko min de qiyaamul layli da'bu saalihiina maa nit ñu baax ñi dafa bokk ci seen aada ak seen aada mooy guddi gi dañ koy dundal di fanaan julli boobu neen daa dem ci jàkk ja taxaw fa di julli dëgg la njaboot gi mu feeñ am na ci ndax soxna maam Jaara dañ ko xamee ne kon jëmm ju sell ku ragal yàlla ku amoon diine te fegu nekk noonu sëñ Basiru itam loolu la ko waxee ci sëñ Maamar Anta Sali ba ci soxna maam Astawaala ñoo ñëpp di njabootu alquranul karim di njabootu xam-xam di njabootu diine loolu lépp jeexital na ci moom macha allah teel naa liir itam ku mel ne imaamu Ghazali Ihya Ulumuddin kutubu tasawuf yëpp liir na ko waaye nag jagle gi mu am ak ni meloon ci yonte bi moom loolu moom jagleel boobu ndax ñooñu yi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoo jeexital ci moom ñooñu agguñu fi mu sëriñ bi